Bonjour tout le monde, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bienvenue sur votre chaîne La Clé du Monde Numérique CMN TV. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax si abonné yi di leen ñaan ngeen gën a yokk ko doole ngeen gën a partagé ko mu gën a jëm si kanam incha allahu rabbi. Aujourd'hui, on va voir un logiciel qu'on appelle Adobe Premiere Pro. gisoon nañu ko mais tey dañuy ñëwaat xool si lu bees incha allah jàng si lu bees Adobe Premiere Pro. Donc on va faire en première lieu donc comme mën nañ ko waxee woon rek pour nga ouvrir sa affaire bi commencé liggéey dañuy dem fichier ñu def nouveau projet mën nañ ko jël si raccourci boobu noonu mu wane sànq. Après da nga gis réglage yi waxoon nañ ko fii mooy parcourir bi pour boo paree foo bëgg mu enregistré ko il faut que nga def attention nga xool foo koy enregistré bu baax ndaxte instant yii nii yaa ngi gis musique la ko dugaloon te su ma ñëw mën naa ko wala sonn gis kon mën nañ ko def bureau si application yi comme vous le voyez. Après nga ñëw nga def sélectionné après kii bi si bureau bi la dem quoi titre bi mën nga ko nommer pour boo paree boo koy wër jërul wër quoi boo ñëwee da ngay xool rek titre bi xam nga mën nañ see def CMN La Clé du Monde Numérique et réglage yi yaakaar naa loolu kese moom moo fi ëpp importance. Léegi après nga def nga laal sa ok lii yëpp gisoon nañu ko dañ leen koy fàttali rek te di leen ñaan ngeen gën a abonné ngeen gën a partagé chaîne bi mu gën a jëm si kanam incha allah. ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp ku nekk si turam ak si santam gis nañu ni ngeen taxawoo chaîne bi bu baax a baax a baax dañu ko rafetlu bu baax a baax macha allah. ok te ñu leen di jégalu tamit si retardement yi vidéo yi xam ngeen rek nu mu fa demee la. ok après ñu ouvrir bu ñu ouvrir les signes logiciel ba pare waxoon nañu ko pour nga importer vidéo da ngay dem fichier nga dem importer wala nga def double clic fii nii double clic si espace bi après dina ñëw. yaa ngi gis keroog bi ñu ko defee woon dafa ñëwul woon xam naa ordinateur bi moom moo xawoon a dis trop. léegi mën nañoo ñëw ñu choisir benn vidéo. léegi ñu ñëw bureau yaakaar naa am na vidéo bu fi nekk ñu ñëw bureau am na vidéo bu fi nekk ainsi on peut choisir cette vidéo et ouvrir nga bàyyi ko mu ñëw. Après vidéo bi soo ko ubbee nii pare man nga def ay réglage ci vidéo bi il suffit nga def double clic ci vidéo bi après paramètres yi dafay ñëw vidéo moom mooy nekk fii nii ci fenêtre bii nii fenêtre bi pour réglage la quoi pour réglage la man nga avant nga indi sa vidéo bi nga bëgg a travailler man nga koo jël fii nii nga def réglage yi nga dagg si nga bëgg a dagg nga doo koy jël nga doo koy indi fii. Donc ce qu'on va faire directement mooy dañuy jël vidéo bi ñu jël ko déposer ko ici après ñu wan leen nu muy demee. vidéo pour nga déposer ko c'est simple da ngay cliquer nga glisser ko nga déposer ko boo cliquer déposer da nga gis benn plus bi nii moom mooy wane na vidéo bi mu ngi koy ajouté. warul sax mën a warul jël temps mais xam nga rek bu ordinateur bi xawee dis tuuti wala affaire bi xaw a dis rek dafay xaw a jël temps. yaa ngi gis lii nii moom mooy son bi lii nii moom mooy image vidéo bi donc boo bësee play ñoom ñaar ñëpp dañuy daw en même temps. Mën nga def tamit réglage si son bi mën nga def réglage si kii bi kese moom kese bu la neexee tamit nga dindi son bi nga def si beneen son comme vous le voyez boo bësee play Iwe kuna mawingu na minyesho, your body baby joto unafanya. Après n'oublie pas
fii nii moom mooy mën ngaa limiter sa vidéo boo ko daggee pare mën ngaa limiter vidéo nga def nga ñëw fii nga def entrée nga cliquer si marque d'entrée marque la d'entrée bi après wala boog nga nga jël nga cliquer raccourci i boo cliquer raccourci i dafay marqué entrée bi yaa ngi gis après nga déplacer curseur ba ci fin bi nga def marque sortie bi moom moo nekk raccourci o nga def o comme ça vidéo bi daf koy limité danga xam ne lii rek si nga bëgg a travailler kon bu ñëwee ba si foofu noonu dafay arrêté boppam donc qu'est-ce qu'on va voir aujourd'hui mooy que ne am na tamit ay option d'effet vidéo yi mën nga kaa modifier nu mu la neexee bu fekkee da nga bëgg animer texte comme animation yi nekk After Effects mën nga ko animer si même Adobe Premiere Pro yi ñoo fi nekk yaa ngi gis After Effects mo ñoo ngi koy mooy tudd comment on dirait les images clés rotation position opacité tout cela mais yaa ngi koy fekk fii même paramètres yi ngay def même utilisation yi ngay def pour nga utiliser ko mën nga utiliser outil texte tamit pour écrire ay texte fii nii ba pare nga animer ko après danañ gis loolu lépp incha allah tey aujourd'hui on va voir quoi les couleurs comment modifier la couleur ok da ngay cliquer ci couleur après nga bàyyi mu ñëw ok ok da ngay cliquer ci couleur après da nga gis fenêtre bi ouvrir si côté droite si extrémité bi léegi après mën nga jouer si nu mu tudd si trait yii nii pour nga changer couleur bi vous voyez boo mën nga yokk couleur bi mën nga wàññi lumière arrière plan bi vous voyez bu fekkee photo tamit mën nga jouer pour changer lépp li nga bëgg a changer vous voyez mën nga changer lépp lu la neex mën nga jouer ci couleur bi mën nga def lu la neex lépp lu la neex yëpp ay paramètres la ay exposition contraste ton clair vous voyez ton clair mën nga jouer ci yëpp ton foncé blanc noir mën nga jouer ci lépp ak image boo mën di indi ak boo ko daggee pare mën nga changer couleur bi mën nga def lépp réglage yëpp yu la ci neex créative courbe mën nga ko utiliser tamit courbe comme courbe bi nekk ci nu mu tudd quel logiciel encore Photoshop Adobe Photoshop mën nga utiliser courbe bi comme Adobe Photoshop ni nga utiliser rek mun nga utiliser bu fekkee da nga bëgg mu assombrir ni ngay def bu fekkee da nga bëgg mu éclaircir photo bi da nga koy yóbbu ci kaw comme Adobe Photoshop mën nga utiliser courbe bi aussi mën nga utiliser tamit yeneen yi fa nekk yëpp kon aujourd'hui on va se limiter sur ça et ñu leen di jox rendez-vous si beneen logiciel ak leneen lu bees incha allahu rabbi donc c'est ça notre travail pour aujourd'hui et on va se limiter sur ça après dinañ lay wan nu ngeen defee animation comme genre animation bi nii si logiciel comment dire ça si After Effects dañ lay wan nu ngeen defaree animation bi après dañ lay wan nu ngeen defee Body, baby, joto, unafanya nijihisi special. vidéo original après dañ leen wan nu ngeen defaree ko Iwe giza baridi na upepo, iwe ngeen mën a animer seen lépp loo xamante ni soo tamit pour animer après dañ leen jox bonus comme lan nu ñuy defee rendu bi ok pour faire le rendu dans Adobe Premiere Pro c'est simple xam nga bu fekkee ne la moo tax ñu koy def tey la moo tax ñu bëgg leen jox rendu bi tey comment faire le rendu bu fekkee ne da ngeen di ñëw di xool dem rek tey mënu ngeen defar rendu bi ça n'aura aucune chance donc on va voir comment faire le rendu pour nga rendre ko nga def ko sous format vidéo
da ngay ñëw nga dem fichier nga dem fichier am na raccourci bu gën a gaaw boo defoon contrôle M rek dina ñëw dinaa leen ko wan boo defee fichier nga def exporter yaa ngi gis après nga daal def média moom yëpp day gudd bu la neexee aussi nga ñëw directement nga def contrôle M contrôle M après moom dina ñëw moo gën a pratique moo gën a gaaw aussi après da ngeen gis réglage yi quelques réglages yoo xamante ni da nga ko war a defar après nga def exporter et c'est ça va finir ok c'est ça bu ngeen ñëwee fii nii man ngeen a ñëw de moment de moment donné que ne doo fa gis H264 H264 moom mooy format vidéo bi AV yi yëpp ay format la yoo xam man ko enregistré mais on va faire H264 bu fekkee ne utiliser woo mu nga war a def après source bi correspondance la source correspondance correspondance à la source débit moyen mën nga ñëw tamit nga xool la lépp lu la neex nga enregistré ko yooyu format yu bëri la mais maa ngi leen kii ngeen enregistré ko source débit moyen pour vidéo bi gën a légère yaa ngi gis chaque réglage am na benn kii bu muy def c'est ça mooy noowu vidéo bi et exportation correspondance ok et bu lépp pare nga def fa exporter boo defee exporter dana yóbbu vidéo bi dana enregistrer vidéo bi directement et boo génnee da nga fekk ko da nga fekk fi nga war a fekk incha allah donc mën na jël temps des fois mën na bañ jël temps ça dépend rek si longueur vidéo bi ba pare vidéo bi mën nga ko compressé bu fekkee dafa diis ndaxte des fois da ngay jël benn vidéo nga defa vidéo ba pare moom mu nekk lu diis loo xamante ne nii du mën a dem si téléphone wala boobu boo demee si téléphone lay jël day occupé mémoire bu bëri dans ce cas moom da ngeen koy yóbbu Adobe Media comme Adobe Premiere Pro mën nañoo wax ne ay doomu nday lañ quoi mën nga ñoom ñaar boobu neex na utiliser da nga ñëw importer vidéo bi rek nga teg ko après danaa leen ko wan si vidéo yi di ñëw nga xamante ni da nga ñëw nga importer vidéo bi nga teg ko nga daal di koy def convertir ko après dafay wàññi carrément diisaayu vidéo bi wala diisaayu leneen te ñu leen di ñaaxaat encore une fois ngeen gën a abonné ngeen gën a yokk m yi ngeen gën a bu fekkee ne tamit aussi am na leen naqari ngeen def ko commentaire ñoom danañ ko changer incha allah lépp loo xamante ne ni neexu leen rek mën ngeen ko signaler si commentaire yi danañ ci bàyyi xel bu baax incha allah ñu ngi gis commentaire yëpp ñu ngi lire yëpp dana moom moo ñuy permettre aussi ñuy gën a augmenter li nga xamante ne ni moom moo des yaa ngi gis des fois dafay xaw a jël temps dafay xaw a jël temps mais dañu koy obligé annulé mais bu fekkee ne pare na tamit boo génnee fi nga yóbbu woon mooy bureau da nga ko fa fekk boo génnee bureau incha allah da nga ko fa fekk et dañu koy annulé ok c'est ça qu'on devrait voir pour aujourd'hui et ñu leen jox rendez-vous si prochaine vidéo prochaine jour ak yeneen yu bees incha allah